et de réconciliation bu ñu xoolee amnistie bi ñi ci bénéficier wu yëpp loolu mënul nekk solution. comme wax na justice rek nañ def justice ba pare doo wax leneen parce que yeneen dëkk yi que ça soit yoo xam ni dañu am ay jéey yu mel ni ay bakkan yu bëri root si dañ ko régler ba pare balaa ñu dem fenn mais dañuy wax commission vérité et réconciliation n'est-ce pas il peut pas y avoir de vérité s'il n'y a pas eu de la justice dana maa rusa wax ni sax Ismaïla Madior Fall jàngal na ma sérieux c'est pas la première fois que je le dis Macky day suul ndaar ci ñi mu jàngal am naa bokk naa ci ñi mu doon jàngal droit constitutionnel université Cheikh Anta Diop boobu temps da ngay jóg 4 heures du matin daw pour mën a jàpp place parce que c'est le grand constitutionnaliste Ismaïla Madior Fall qui vient de faire son cours magistral doo bëgg sax sa morom noqe lañ wax wala nooyi daf lay jaral sax nga xeex pour am place boo toog pour déglu Ismaïla Madior Fall muy nekk boroom xam-xam participer na ci constitution dëkk yu bëri nga xam ni boole la ci ay mission bu xaatim ko bind ko waaye après je n'ai plus reconnu le Ismaïla que j'adulais l'Ismaïla que j'avais connu l'Ismaïla parce que après Ismaïla comprendre ma xam nga nit di nga am xam-xam mais xam-xam bu àndul ak maanu àndul ak dëgg nekkatul xam-xam fi ma ko njëkk a weddi bi Ismaïla ne xam nga constitution sénégalais ñoo ko moom du affaire constitutionnaliste te réew mi dafa bëri ñoo xam ne ay mercenaires rek mës naa ci débat ak kenn du ma ko baal moo tax fu ma toog wax ko Amadou Diouf la tudd nee na journaliste la jour boobu moom mu fekk Sen TV mu melaan mu ne ma waaw moom xaw ma journaliste de Paris la ma ne ko yow loolu ñeneen nga koy wax yow animateur reggae nga woon fii rajo Oxygène Pikine animateur reggae ruus yooyu mais toog am ñu ñeme yàlla di ñu gëmloo ni Macky war na am 3e mandat te constitution bi ne woon ni la durée du mandat est de 5 ans et elle est renouvelable une seule fois dama ko doon wax sax ba koy wax ci tukulóor pour que sama mbokk yi comprendre li may wax maanaam hay gooto waawaa wadde ko ɓuri mandat ji ɗiɗi pawodirɗi pour que mu leer fii mais Ismaïla ñëw toog di ñu gëmloo ni soo amee 2 millions de personnes mën nañ ko légitimer vous comprenez fan yële génnoon na fi ba jéggaluwaat ci affaire Fulbert Sambou bi ak Didier Badji mu ne loolu dafa dugg ci amnistie ça n'a rien à voir avec l'amnistie parce que amnistie bi li mu couvrir c'est depuis un certain temps mënul wax te ñëwaat ci ñëwul ci amnistie oui mais kon il a un problème parce que Ismaïla Madior Fall mënul woon yor wàllu justice man ma jàpp ni un professeur de droit constitutionnel bu yoree justice liñ ci doon njort mooy justice bi ñu gën ko ñoŋal gën ko defar mais ci moom lañ gisee affaire yi weng nerveelu donc tey moom il devrait se taire quoi et se taire quoi comprendre nga j'aime pas trop di tirer sur une personne mais vraiment yooyu moom jarul ñu ciy sori maintenant li mu wax mënul nekk maa ngi lire Seydi Gassama mu ngi naan nul ne peut se prévaloir d'immunité ou d'un statut officiel pour échapper aux poursuites pour les crimes de guerre crimes contre l'humanité génocide et torture parce que loolu droit la ci àdduna ak statut boo mën a am yenn jëfi boo ko jëfee dara mënul fexe ba dul la ci topp. loolu est-ce que jot na am fii aussi loolu mooy problème bi est-ce que li xew Sénégal mën nañ ko jël. torture am na wala am. teg ko foofu. Pape Abdoulaye Touré moom. du Pape Abdoulaye Touré wax na ne dund na ko. non du Pape Abdoulaye Touré rek. y a eu des tortures. yeneen. c'est-à-dire dafa am na ñuy wax qualification des faits. maanaam ci àdduna bi torture li amoon Guantanamo. américains yi seen loi dañ ko respecté ba xam nañ ni ñoom yenn yi mënuñu ko def seen dëkk dañu dem wuti feneen fu ñuy defee seen ñoom le problème j'ai pas dit que def na wala deful am na lu mu wax l'irresponsabilité présidentielle c'est-à-dire ci suñuy texte ñun xam nga la mooy responsabilité yow sëñ bi sa moto bii nga gaare wala sa oto bi ab dof bu ñëwee dóor ci xeer ñu wane ne daa am kayitu dof xam nga loolu irresponsabilité la
mais ñun ñu protéger mais dafa am yoo xam ne lu ñu la ci protéger am na yoo xamante ni mën nañ la cee topp te saa wala wax na ko. lenn lañ mën a toppee un président en exercice wala un président ci ba muy nekk ci ay fonctions mooy de la haute trahison. saa wala a parfaitement raison haute trahison lan moo koy définir lan lañ ciy dugal maintenant foofu constitution au Sénégal ci article 101 dafa ne président mën nañ ko def mise en accusation pour haute trahison. loo xam ni dañ ko définir ndax dafa atteindre la dignité ou l'intégrité des institutions de l'État te pour loolu am la haute trahison est invoquée si le président de la République a manqué à ses devoirs au devoir de sa fonction de manière gravement incompatible avec la constitution et les valeurs de l'État. Mën nañu toppee ab président bu fekkee ni dafa am ay manquements yu garaaw ci yorinam ni mu yoree état ndegam dëppoo na ak constitution bi bu dee dañuy def procédure mise en accusation bu ñu koy voté mooy haute cour de justice pour am haute cour de justice il faut ñu am 3/5 su ñu amee 99% sur les 165 on peut bel et bien poursuivre le président de la République pour haute trahison. donc loolu du débat man bëgguma sax dugg si ay débat juridique maa ngi nuyu Thioum gaa ngi koy laajte nee nañ dina ñëw ngoon Pape Moussa aussi mais li ma la bëgg a wax soxna si. man yàlla dafa def man si ay principe laay nekk sama waxu daaw mooy sama waxu ren mooy sama waxu déwén. jour bi ñuy waxu amnistie dama ne d'accord ma ci amnistie. d'accord ma ci démb d'accord ma ci tey d'accord ma ci suba fort heureusement Ousmane Sonko est revenu sur ça cela me rassure parce que le numéro 9 man maa ngi koy laaj maa ngi koy wër. ñi nekkoon ci police bi si porte parole bu ren bi moo nekkoon porte parole ca jamono boobu. Vous comprenez madame. Vous comprenez que Pape Abdoulaye Touré a été molesté torturé battu damm tànk loxo hein. bi ñu koy def ab alkaate nga ci wetam ak ay nervis on doit laisser passer ça. waaw on s'est retrouvé ak ay bakkan yu root police Sénégal gëmloo nañu ni dafa am ku yore ngànnaay loo xam ni du ngànnaayu force de défense et de sécurité du ñu ko lijjanti yow nga ne pour man cette loi d'amnistie mooy dara du xew ku dee à perte non on a eu des morts il faut que ñu élucider ñu sur ces morts bal bi fan la jógee kan moo ko tiré dañ ko war a xam dañ ko war a xam et pour ñu xam ko il faut que cette loi d'amnistie sonne lu mu métti aussi dur soit il faut qu'on règle cette affaire ne serait-ce que pour le repos de l'âme de ces morts. pour man il y a pas à chercher midi à 14h léegi nag est-ce que dañu bëgg amnistie wala dañu bëgg amnésie effacer fàtte non mën nga effacer ay fait mais mënoo effacer li nga xamante ni mooy jëf ju ñaaw ji. xale bi ñu boom fii ci parcelle duñu ko lijjanti. waaw mais madame soit dañuy bëgg dëgg wala ñu bëgg nekk ci fen mënuñu muur loolu effacer ko c'est dans notre histoire sànq bi ñu commencé émission parler de violence je t'ai dit est-ce qu'on peut se permettre ci li ñu jóge nii ñuy duggaat ci lu nu mel nee na nañ déterminer les responsables ak foo mën a féete nag que justice soit faite j'ai mal au cœur xale bi may toog di ko faral di wax ñi ma xam ñëpp dañ ma yàgg dégg ma koy plaider bi ñu ko téye ci kaso bi dama koy plaider xale bi xel mi neexul bi ñu koy jàpp àndul ak sago ñu tëj ko fukki weer ak benn Ahmed Mbissane bi ñu ko tëjee ci kaso bi saa wala fa amul traitement léeg-léeg man maa doon jënd ay garab xale bi li mu fa nekk fukki weer ak benn amul benn traitement te boole woon nañ ko ci ay duma ci biir kaso bi mu génnee feebaram dafa gën a yokk ay waajuram seen moyen demeewut noonu mu gën a ràngatiku fan yee ma dox ak moom ci dajeeg moom ci mbedd Pikine daanaka yaramu neen la def ma récupéré ko ci guddi gi daw dugal ko sama néeg sangu ko butal ko ay yére changé ko jël ko yóbbu ko seen kër ma bu ma xëyee ëllëg naa ñëw seet si ko ma ñëw woo yaayam ne ma fàq na dawaat na 2 jours après papa ma woo ma ne ma mu ngi hôpital ma ne alhamdulilah kon mu ngi hôpital Mbao wala hôpital Fann papaam ne ma déedéet mu ngi hôpital Dominique bu Pikine ma ne ko lu ko daal mu ne ma dafa tëb 4e étage vous
comprenez cette situation vous comprenez que am na ay nit yoo xam ne seen liggéey ñàkk nañ ko. am na ñoo xam ne seen bakkan rot na. vous comprenez que des gens ont été tués comme ça gratuitement bêtement non il faut qu'on règle cette affaire. Ouais, il faut qu'on règle cette affaire. On peut pas parler de réconciliation sans la vérité. Sans justice il n'y aura pas de vérité et sans justice il n'y aura pas de paix durable. Donc cette loi d'amnistie moo nekkoon loi wu lan la ku dee yaa perte non il faut qu'on règle ça et ça moom moi je suis intraitable sur cette question man je reste sur mes principes ca njëlbeen ba tey ba suba avant ñu koy voté bi ñu koy voté après voté c'est clair il faut que bu ñu indi assemblée ñu am ay députés yoo xam ne dañuy dem ñu dindi cette impunité cette loi amnésique cette loi qui efface. Tu peux appeler wooy nañu effacer ay faits mais ñi nga xamante ni seen bakkan ron na ñoom anañu waruñu leen rendre justice pour ñu dee sax mën a tàlli pour que ñu xam ko amee dëkk bi chaque jour ñu boom ay nit te du mujj fenn. affaire Fulbert Sambou ak Badji comment ñoo xam ne ci bu fekkee ne armée ak gendarmerie mënuñu régler ay éléments yi nekk ci ñoom ça pose problème il faut qu'on règle cette affaire waaye. da ngeen wax ni bu ngeen fi indi te ay émission heure yi day leen def ndekki. Bamba mi ngay parce que ñu gëmmentu tamit quoi. wala tamit quoi boo indee man sama yeewu nii xam nga yombul donc il faut nga jox ma ay son jëwriñ laaj kafe Touba mais yéen xanaa nag madame Diop mën na lool. d'accord ñu ngi lay dégg. pourtant café Touba moom mu tàngalal boppam café. pourtant café am na fee de. gisuñu ko de c'est-à-dire plateau bi day daw. débat mi ngi ci terme bi café bi mi ngi ci waaw terme bi saa wala Cheikh Oumar dugg na léegi ci li nga xamante ne ni moom moo di affaire constitution 3e mandat mun nañu wax ne moom moo déclenché li ñuy wax ni yëpp moo wax yi fi am ba ñuy wax waxu amnistie ñu gis ki nga xamante ne ni moom moo di Badio Camara